assalamu alaykum mbokk julit yi mbokk talibé yi ak képp ki nga xamné rek yow yaay Safo Bernde ñi ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak dañu nekk toujours ci recette yi nga xamné ñu ngi koy def pour ñi nga xamné dañu nekk ci confinement sama genre gi tamit dañ ci nekk donc li ñuy def tay dañ leen di indi li nga xamanteni mo nekk ci biir kër gi mu nekk tay dañuy def sandwich bo xamanteni genre yiro la wala jairo wala ça dépend fan nga nekk mais day nekk comme shawarma mais amna différence touti dinañ soxla nak pour lolu dinañ soxla mburu bi nga xamné mo ci dem mburu bi dama ko défar demb mais dinañ len gennel tuto inshallah bo xamné dinañ len won nuñ koy défaré dan nañ len ko wanon nañ len fi sax nuñuy défaré pita bread moy pain pita xom ak pain arabe yi nonu même chose la rek dama ko jël défar ko bi yon ma def ci ñaari tay yu bokul bu mak ak bu ndaw dinañ soxla aussi bolé ko ak salade bi ngeen gis ya local bobu dinañ ci ñew après inshallah dinañ soxla soble bo xamni dañ ko dagaté dinañ soxla poivron degamané poivron wa ku bëgg ci sa salade nga def ci poivron mais man tay ji lima fi yoré soble la ñaari façon yi bu mauve bi ak bu ki bi bu wex bi yorna fi concombre ak aussi tomate fraîche bi nga xamné dama ko dag ma yoré aussi ki bi nga xamanteni ku mu neex bu féké am nga salade mën nga ko ci def sama salade dafa xawa lax tay donc man ma dal di jël choupomé bu mauve bi mom la koy remplacer dal di yoré aussi concombre bi nga xamné dama ko gratter bay ko muy si touti lolou dinañ ci delu ci wat heure bi nga xamanteni dinañ ko def légui nak bu féké temps bi permettre nañ ko inshallah ñu sandi ci ben jus bu ndaw ni rek pour gaay am luñuy digérer walé dinañ soxla aussi suñu ay épices dinañ soxla huile aussi sans plus tarder duñu def rek luñu and ak yeen ci wañu bismillah voilà gis ngeen legui nak ma ngi ni di sol sama gant fim nek ni dañuy dal di djubal rek commencer defar inshallah limay ñëk commencer moy nek ki bi sauce bi nga xamanteni mom lañuy bolé ak ki bi ak sandwich donc au lieu de may defar comme sauce tahini bek yoy tayji sadje ki lañuy défar mu nek sauce bi nga xamné da fay nek yaourt ak aussi touti nana menthe ak tamit touti garlic muy laaj ak suñu ay safsafal donc au fur et à mesure ñuy dem di lañ leen wan ñun luñ ci def inshallah nañu pousse affaire yi comme ça ngeen mëna gis bu baax xara voilà gis ngeen legui lima len waxone sank dama jël ki bi carotte bi ma rappé ko carotte concombre bi ma rappé ko legui bima ko rappé nak dama ko bayyi fi pour mu sit gis ngeen quantité ndox bi ma ci am ni non la concombre di def da fay sit su fekke par exemple commencé nga ko téloko ki téloko rappé li ngay def pour accélérer processus bi moy da ngay jël xorom def ko ci concombre bi baye ko nga gis mu commencé di sit nu mu gëna gaawé nonu donc man damay def ni pour dindi liquide yi ci nek yépp légui ñu dal di ñew djublu ci suñu sauce bi déjà donc amul togg amul dara ci sauce bi légui damay dal di jël
yaourt bangi ni nature lay jël yaourt bo xamni amul sucre amul dara donc mom lay def ni ku nek rek xolal bi nga am bo amul yaourt sow mën nako def aussi donc ma doli ci laaj tamit voilà laaj bi c'est optionnel bu la nexé nga omettre ko légui buñ défé lolu damay dal di ñew jël touti sel bismillah touti rek la soxla mélanger bu baax légui damay jël touti citron def ci aussi citron bi c'est selon votre goût ku nek rek yow yaay xol li nga ci quantité bi nga ci bëgg ma attends bala may def lu upp wallahi bismillah voilà gis nga defuma ci ndox ni rien parce que concombre comme ni ma len ko waxé sank rek dafa am jus naturel donc mom dina lâcher sauce bi bu baax légi ma jël concombre bi def ci bir normalement dama ci wara def dil mais awma dil tay ji bu waw bi la am donc damay jël lolu dal ci sandi touti rek voilà dil mom moy anet dal donc mu ngi ni bu waw bi comme lima len wax rek bo yorul ben affaire jëlal utiliser li nga am même soko amulé aussi c'est pas grave mën nga ko omettre voilà gis nga légui nak man dama ci def touti nana menthe pour fraîcheur ki nga xamni bugul nana mën nako baye sama nana bi dal mom moy lolu dama ko téla dag donc mu ngi ni couleur bi commencé changer carrément mais bon c'est pas grave gis nga ku bugul nana bi mën nga ko baye légui nak gis nga ni à ce niveau ni la koy baye ñu xol assaisonnement bi et tout safna ou pas alhamdoulillah safna donc ni la koy def dal di koy oup légui dougal ko ci frigidaire bi muy sedd ak yoyu nga xamni gouy da fay gëna infuser ci bir yef yi ci bir sauce bi bu ko défé bu ñu commencé rek dañuy dal di ñew def ko ci bir ki bi ci bir sandwich bi légui bu ñu paré ci sauce bi nak dañuy djubal directement ma commencé tek ki bi ndawal li comme ça parce que lolou dama ko faté lim sank tay ji yap xar la utiliser bu féké dafa am ku am ginar wala yap nak yo ya xol lula neex nga utiliser ko man yap xar la yoré légui ma ñew après wax len tout si ki bi si yap nak bi ni ma yap xar bi ni ma ko defare xarama dindi débarrasser touti voilà yap ki bi yap nak lutax may wax nak rek tay ji yap xar bi nakala dama ko jël ma fejet ko won ba mu sew wuj ba nga xamni day melni presque comme viande hachée mais moy gëna dijj touti viande hachée donc ma dal di koy mariner comme limay wax chaque fois dañuy mariner dougal ci suñu frigidaire buñu soxla génné donc marinade bi tay ji li la ci def dama ci def marinade dama ci def comme genre like marinade du shawarma muy lan dama ci def sama garam masala def ci touti cannelle def ci aussi touti ginger touti rek soupçon ci ginger bi dal ci def aussi ail en poudre oignon en poudre def ci aussi ki soble ma dag ko ba mu sew ma marine bolé ko ci marinade bi def ci touti huile d'olive mariner ko def ci aussi yaourt nature bi donc mom la ko mariner yaourt nature ben lu muy def moy da fay tenderize manam da fay rendre ce ki ndawal boko munta mariner mu day tax mu tendre trop nga xamni du day am tiaf ko lolou
ak loko togu togu du dry ci sa loxo manam jus naturel bi ci nek voilà du site yep ba genn ci donc lolou lay def mom lañu défar ni bayiko ki nga xamni defuko won à temps mën nako def 30 minutes minimum jëm 1 heure 2 heures de temps donc surtout bu féké ginar la da fay gaaw mom lay jël légui djubal ci ki bi Paul bi da di koy def lolo tax mané len niro style juste comme ki rek lay mel comme shawarma voilà gis nga légui tek nañ suñu Paul jarul di xaar ay muy sans ak yoyu defuma ci dara lima defone ci marinade bi rek lay bayyi mu nek ci bir bismillah gis ngeen dag bi na mu mel tay ji bu fekkone dafa am jus bu bari ni ba nga xamni day sit lolu je vous conseille à ce que ngeen dindi jus bi dal di koy xent ba paré dor ko def ci bir tin bi dal mais man sam boss gis ngeen ko ni ba légui amul lenn lu ci sit donc damay bay mu togg ci jus naturel ou yef yi comme ça ndawal li ci bopam bu ko défé taf taf li paré inshallah taf taf lolu moy beauté wu boko daggé gis ngeen comme biñu daggé rek ginar yek yoyu voilà ni la koy def tej ko muy mijoter nank nank après de temps en temps dinañ ñew diko tourner légui dal di ñew djublu ci salade bi parce que salade bi mom lu mu gëna tok gëna neex voilà wa keur gi xam ngeen bima ne taboulé xel yépp da fay dem ci taboulé original niñ koy défaré muy manam dañ koy def ak bulgur wheat mom moy luñuy wax bulgur kiko amul mën nga utiliser par exemple ki couscous à la place mais man tay lima len wax céréales locales la def dama dem dama tok xol li nga xamanteni mom la yoré ci keur gi donc ma xol ni awma bulgur muy bulgur wheat légui dama ñew ma am tiakri tiakri bu diji ken defu ci sucre ken defu ci dara donc mu ngi ni tiakri bi la jël ma dal di koy ki noyal dal comme par exemple ni ñuy waxé tay ak yoy mais man ci micro onde bi la dougalé affaire yépp ci bir donc mu dal di koy def ba nga xamni tiakri bi noy na et tout dina ko dougalat légui ci micro onde bi pour mu tang touti rek parce que ci chaleur bi la ko bëgga mariner ak ingrédients yi nga xamni mom la ci bëgga def donc lolu moy ki bi lolu moy suñu céréales locales ki nga xamni dafa yoré bulgur bulgur ni ngi koy défé moy da ngay jël ndox bu tang comme rek ni ngay défé couscous c'est la même chose jëlal ndox bu tang nga dal di koy jël ratio bi da fay nek 1 to 1 muy bu féké ben cop ndox nga yoré mom ngay def aussi ak ben cop bulgur wheat wala couscous donc su fekke bëggo jaar ci ay tay ak affaire yoy non légui soko jëlé ndox bu tang nga dal di koy sotti ci kaw bulgur wheat bi dal di koy tej carrément bu ko défé nga xamni vapeur du échapper wu boko bayé 5 à 10 minutes di nga gis bo ñué mu noy nepp nga mën ko utiliser ki yor couscous tamit même chose lay def ñun tay ji nak tiakri lañu yoré tiakri parce que dafa dijj mo gëna neex que bu fekkone tiéré la à moins que nga am tiéré bu dijj mais tiakri bi mom mo koy mimiquer bu baaxa baaxa baax donc damay ñew commencer défar ci marinade bi déjà damay ñew dal di def touti citron voilà ñu jël aussi
touti ci suñu mélange d'épices xamé ngeen ko légui jarratu sax ma len koy limal ñu jël aussi touti sel pincé ma ngi djégolu dé damay yëngalalé affaire yi voilà ma jël aussi touti poivre noir dal ci def ñu def tamit touti ail jël suñu huile d'olive mélanger bu baakha baax après nga xol tiafka gi ndax safna ak yoy non yépp bismillah wa oh machallah légui li nak c'est optionnel kani la rek bo xamni dang ko ci def touti rek pour jox ko un peu plus de goût ku bëggul kani mën nga ko omettre. Voilà. Ma daldi jël suñu céréales légui bismillah. Def ci li ma ci soxla. Nañ defagum touti parce que bëgguma défar ki bu bari. Salade bu bari comme ñaari façon salade lay défar. Bëgguma def bu bari. Voilà. Légui man am sama ki bi sax, sama tomate bi. Ma jël voilà tomate fraîche bangi ni dañ ko fejet mom aussi ba mu sew ñu def ko xaarama wañi touti au cas où voilà dal di jël touti ci suñu li ñu mu tuddati sax concombre voilà def ci dal di def touti suñu mélange d'oignon touti rek gis nga mën naa si def sax restant kii bi couscous bi gis nga dèjà mu ngi rafet ba bëgg a dee léegi nag dal di jël touti menthe bi ñu fejet bi jël touti oignon vert nga xamni dama ko fejetone daal di jël persil persil bi nak da ngay def lu takko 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 hala mom day bari persil ak nana sama nana bi comme xamna ni touti la amna bu waw dama ko si ñew sandi walé tamit voilà gis ngeen suñu taboulé baangi ni xala ma def ci anette bi sax def ci touti anette comme awma bu ki bi voilà gis nga salade baangi ni paré na dañ koy tek ni dal di xolati assaisonnement bi bismillah machallah baax na ni voilà donc suñu benn salade baangi ni gaaw na paré na légui dañ koy dal di jël rek tek ko ni à côté defar suñu deuxième salade bi nga xamni mom tamit même ingrédients yi li ñuy jël
mais dañ leen di won rek benen façon bo xamanteni ki nga xamni bugul def céréales par exemple dafa am régime alimentaire am permettre ko mu lek lu am gluten bien que suñu ki bi amuko mais bugul da fay xol dal limuy lek mën na def sans pour autant def si ki bi céréales bi. Donc voilà, deuxième bi mom taf taf la mom tamit. Donc lolu nek fatouche, fatouche mom comme danaka comme salade yi may défar fan yi passé nga xamné damay daggaté yépp ba mu sew non. Même chose la. Donc marinade bi rek moy différence bi ak aussi mën nga ci def mburu bo xamné comme pain pita moy pain arabe bi nga djël ko saaf ko def ko comme crouton wala nga dougal ko ci sa four après mélanger ko ci mais man tay duma ci def lolu comme défar nañu taboulé bi damay bayyi mburu bi dama koy omettre quoi té comme sandwich lañ koy bolé lolu amna mburu déjà légui damay yam rek ci vinaigrette bi ak salade bek yoy légui pour lolu. Wa madame ma chérie salaka merci beaucoup gis nga yang may fateli de pour may xol ndawal japp ci de budul lol tay dinañu lek ay salade kessete du and ak len merci beaucoup si fateli bi donc ñu ñew continuer si salade bi limay def moy vinaigrette bi mom lu simple la dañuy jël huile d'olive bismillah def dal di jël mom aussi touti citron bismillah dal di jël suñu fi nak la différence bi nekké donc li ni sirop de grenadine la donc moy pomegranate syrup mom lay jël def ko ki nga xamanteni par exemple amuko mom mën na utiliser lenen à la place donc lool mo nekk fofu fim ne ni dañuy dal di ñew ubbi ko dal di koy soti nga xamanteni dinañ mëna gis bu baax li ñuy def may len ma dé dama xawa tang damay fomp ni man commencé ñak lampe yi ñomay tangal lool ci fi voilà ok légui lool moy suma amé doolé ubbi ko xalé señ bi du japp ci bo ci jappul rek tay dina ñaaw légui mom pendant que muy défar lool dima lijeentil ki bi eh mo way voilà jeexna gis ngeen ma de xexna ak ki bi c'est munu mako won ibbi ok ana sama kuddu ba sax voilà bismillah gis nga mom boko gisee ni da fay melni lu ñuul mais couleur bu rouge la lay jox après parce que non la grenadine mel dal donc mi ngi nonu légui damay dal di jël sama mélange d'épices bismillah comme ki bi dafa xawa xonko même bu rouge bi lay jël épices bu rouge bi dal di jël ana sama poivre voilà touti poivre noir touti sel mélanger. Voilà. Gis nga couleur bi num commencé wouté déjà. Légui nak ingrédient bi nga xamné dama ko waron am té mu jeex touti mo ci nek ndax dama ko mariné won fogg ni déssena. Muy sumac, sumac aw mako. Donc damay jël rek lu dess li, touti rek la. Dal di koy def
légui remplacer ko par gis nga li dafa nek citron bo nga xamanteni dañ ko wowal ba paré deub ko donc pour mu jox ma goût bu citronné bo xamanteni da fay xawa acide touti rek mais tok nga ci def parce que dafa fort hein bo amul citron par exemple mën nga ko remplacer pincé la ci def mom ak zaatar amna toujours différence parce que zaatar dañ ci def thym bi nak ken du ci def thym citron bi non la straight up. Voilà, maintenant nous commençons à prendre les restants ingrédients. Il y a tomate, concombre et salade. Je sais que Sista Khadija est une merde, parce que tu es qui? Il y a des salades à faire aujourd'hui. Il y a des salades aussi. Mais on est là. Mais je ne veux pas dire que c'est la salade. Voilà. Gis nga ni légui ma dal di jël mom aussi persil li surtout bu féké ni tangay la wala tangay bi di commencer dugg dafa neex parce que mën nga ko défar té du la indil ben jafé ndax yow jappal ingrédients yi ci nek yépp lo xamanteni danaka du gawa lax gis nga suma paré ni ma dal di jël nak légui comme néwon na len awmo won salade. Donc ki bi la yore won choupomé bu mauve bi mom la jël def ci voilà gis ngeen dama ko dagaté rek fédjet ko déjà mon couleuram rek moy lolu nice ci bopam la def j'espère que affaire yi wetou len nonou tellement nak ndax tok ci bir keur yek yoy j'espère que yeen ñep yeen ngi jema am fan di fexé ni nga xamanteni di ngeen amuser wu sans pour autant vous ennuyer ci bir keur gi yeen ak njabot geek ñep dal voilà donc mu ngi ni comme d'habitude rek il faut ñu ñam bismillah perfect baxna ni duma ci doli dara mi ngi ni donc mom fam dañ koy tek à côté ñu dem xol nak ndawal gi légui fim ne ni bala dara rot fa dessati voilà man sama caméra woman bi mom dayna wa rire na ma de ci bir kër la ay wa donc voilà gis ngeen ndawal li mom danaka ñorna fi nek ni littéralement ñor voilà ki rek lay doli épice dadi def pincé de sel ngok ñu def ni nettoyer touti après xam nga affaire bi da naka paré na fim nek ni ndawal gi rek mom buñu paré bu affaire yi duggé ci biir rek ci saf safal yek yoyu buñ duggé ci biir rek da naka togg bi jeex na dé
OK. Voilà, gis ngène avant may nettoyer sax ma duggu nuyu sama wa kër gi parce que tay ji yépp dugguma instant bi bobu légui xala ma ñew nuyu len yeen ñep wa lol moy nak suma mune duggu ci bir Voilà kon borom keur gi la ñëk commencé d'abord muy soxna absa sama doom ndey sama col crazy ma ngi lay nuyu bu baaxa baax di la wax dalal ak jamm yow kenn dula dalal yow yaay dalalaté di nuyu aussi suñu sister ndey sey ndey sey ak aussi nogay sec ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu aussi ma chérie salaka ma ngi lay nuyu lu bare bare abi diop ma ngi lay nuyu lu bare bare yow tamit di nuyu aussi mama fall ma ngi lay ziar lu bari mama di nuyu bintou tal ma ngi lay nuyu di la wax dalal ak jamm ci kër gi di nuyu suñu sister nafi ci fele ci irlande ñu ngi lay nuyu ma ngi nuyu aussi awa cheikh diop attends kana kan mo fi nek bal len ko de beuti gisul bu baax Aïda Li, ma ngi lay nuyu yo tamit lu bare bare bare. Di nuyu aussi Mbacho naka? Mbaité defena. Suma djoumoulé, je crois que Mbaité le bind de sar. Sulu non ma ngi djégalu de nga parce que gisuma bu baax affaire dafa sew torop sax. Di nuyu aussi Khadin Diaye, nuyu na aussi Fall Diaye ak Mahol. Madame Wade ma ngi lay nuyu bu baakha baakha baax di la ziar namon na la gej nañu tassé fi di wax ni ma ngi nuyu aussi ma hol Adama Diallo ma ngi lay nuyu lu bare bare yow tamit ma hol Khadin Diaye je crois que waxna ko de Kadia Bolo Boaro oh Kadia Boaro ma ngi lay nuyu yo tamit sama sister ma ngi nuyu aussi ma hol Khadijatou Fadiga nuyu na la ziar na la nuyu na aussi suñu sister Diatou Boulay ak aussi Fatou Fofana awa Cissé dafa melni dam ko sen sank de ma ngi lay nuyu na len dal yeen ñepp nek fi les grandes dames di wax ni j'espère que recette bi tay dina yomba reprendre ci bir kër yi ak xalé yi surtout bu mën ngeen ko def ensemble surtout bu féké da ngeen di défar pain arabe bi mom dafa facile parce que li ngeen soxla lan la farine la au lieu de ngay genn dem wouti ko woutal so amé farine bo amé levure boulangère mën nga ko utiliser ak aussi ndox lol de nga soxla ak sel mom dal nga soxla dal di koy xoyal ba mu nekkal la pat comme nga melni comme kuy defar patou fataya nga tek ko legui so paré nga deur ko ay cercle soko deuré da ngay def rek cercle pas épaisseur bi na ndaw touti comme ça du deul di yenn façon deulé non rek lañ koy défé donc ñu nettoyer bay leen ngeen déglu hasayid yi bu ñëwaaté nak legui inshallah dal di commencer danaka djublu ci jus bi parce que li paré nak pour ñu défar ko buñ défaré jus wala ma défar lek bi ba paré défar jus wax len ma rek ban ngeen ci bëgg ñu ték lek bi ñëk après mujjé jus wala ma ngi len di déglu Yeah.
wa sama sister madame wad ya ngi wax ni bëgg nga ko défar mais amo nana ak sirop grenadine bi lolou non soko amulé c'est pas grave du tout yow utiliser li nga am su féké par exemple am nga citron mën nga ko def su féké am nga vinaigre de cidre par exemple wala vinaigre bo munté am mën nga ko def parce que grenadine bi lan la couleur bi la ak aussi ni muy xawa melni lu xawa sucré touti rek touti té man bi ni ma yoré ni ce n'est même pas sucré man bi bu tarte bi la yoré parce que bëgguma won jël bu sucré bi donc ce qui veut dire que mën nga toujours utiliser lolu su la nexé bo démé ba ci boru fin bi bo amé vinaigre balsamique par exemple mën nga ci def tok juste rek pour couleur bek yoyu nana bi aussi comme lima wax sank c'est optionnel xam nga man bariwuma lima yoré bariwul en principe dama wara am nana bu baré mais awmako donc persi bi la am mu bari ma def ko fofu ma dal ni xam nga sank ma ngi don wax ni amna nana bu wow mais dama ko dul sax defati fim nek ni parce que salade bi verte na nima ko bëggé té amna couleur bi ma bëggon dal bëgg na amna si chaf ko gaangi si jeexna tak affaire yi mom lool la man buma len joxe par exemple ben yef yeen xol len nu ngeen koy personnaliser ku nek selon say ingredients yi nga xamni mom nga yoré ci sa kër mom ngay utiliser xam nga tay ji man par exemple mënon nané ah comme dama bëgg défar taboulé salade mais awma bulgurwit donc duma ko défar il faut nga commencer nak légui di innover donc bu ko défé nak yow da ngay tester xol selon ce goût nga koy adapter selon yow li nga xamni mo la neex parce que man mën na utiliser ingrédients yo xamni bugo ko du tout amna ño xamni mënuñu lek par exemple comme limay wax curcuma bi omettre ko baye ko nga dem utiliser lenen à la place. Ouais. Ah, tu m'as fait que de faut bouger là tes questions. Ça m'a aidé. Wa ma ngi nuyu nak suñu gaay yi nga xamne ñu ngi sétane Bichri ci Bichri TV di len remercier bu baaxa baax au boy bu Seigne Fallou yow ñu ngi lay indil soxna ci indil xamna ni yang koy togn bo démé soxna ci ku man togg la mais ma sha Allah dal indi ko rek mu ñew xam nga famille chez Bilo mom ñun ben lañu donc bu yexé rek dina xamni ñun dinañu won mom limu mëné bu ko défé ñun bo moytul ñun ñoy jang ci mom jërëjëf señ bi di nuyu aussi suñu sœur Antassambe mom tamit ñu koy nuyu bu baaxa baaxa baax diko remercier énormément diko ziar tamit lu bare sister Nafi li nga wax wallahi deug la donc fim né ni mom innover mom dafa commencer am carrément parce que génn bu bare bi
Genn, turn down the volume, please. Genn bu bari bi, ken du ko mën dal. Donc ma ngi djégalu nak sama yaay bo may wo ni. Donc il faut ma djël ko fim nek ni dal di koy nuyu lol bala may continuer sama gaay. Salam alaykoum mère. Wa alaykoum salam. Dama do ko ci chat. Aha. Wa mang koy gis kay mang koy gis ma ngi don ñew legi ci seigne paleti mu ngi ko wax mang ko daan bo bëgge yaq show bi nak na fi commencé wax wax yoy de nga dina yaq émission bi yépp jappalen ci ki ngeen gis mu tuddu Leyti Fall dal bu ngeen ko gisé fofu muy commenter ne len ko bu mënul baña commenter rek émission bi dina yaq legi sama rak la ño bok nday ak bay donc mu ngi nonu OK sama yaay la ma boy waaw mère bu dugati de di yaq affaire yi Ah. Salam alaykoum. Je t'adore. Ma ngi djegolu. Donc suñu yaay mo doon woté munuma ko won baña djel. Donc mu ngi non dal. Wa légui fim nek ni gis ngeen fayna ndawal li parce que paré na buguma mu nek fi di xëm di def ay affaire you can hamul. Donc mu ngi ni ñu am ko ni instant bi. Gis ngeen numu gaawé donc ni rek lañ koy def dal di ñew génné ko carrément buñu paré def ko ci mburu yi damay dal di tangal mburu yi buma ko rappé ba paré légui sax ci lay dem défar yi ki bi jus bi manako ci lay dem défar yi jus bi nga xamni mburu bi li def may fété bor légui yu sucré yek yoy rek lay nekk di défar inshallah Voilà, gis ngeen de. Oh boy. Yow soxna ci de xamna ni bu la jappé du bax. Toné ko du bax. Yow dal yaangi wax ba légui ni ding ko indi ci kër gi. Wa ñëwal légui man yeen ñaar ñëpp sax lay invité. Comme ça ngeen ñëw. Mom xam nga au moins mëna ciép. Yow wax ma lan nga mëne rek. Deugentane jaay wax ba lan nga mëne. Parce que gaay nak fokk ñu wax ci lool de. Suñu goor yalla yi ma sha Allah. Ah bax nañ de ba fu bax yam. Waye nak fokk ñu leen di jangal touti
togg lo xamanteni dina len mëna survivre lo ba ñun buñ féké ni nekkuñu fi wala dañoo tukki wala yu démé ni ki non da donc oh boy yow si yow la koy ñëkke bo moy tuul na yow la ñëkke invité nga ñëw ya soxna ci mu def yow nga won ma lan nga mën jërëjëf señ bi ziar nañ la bu wër way donc comme lima len wax sank rek yeena ngi gis ni ma ngi commencé assembler déjà damay tek affaire yi ni nga xamné ku amul keuyit mën nga wut journal wala papier alu lula neex rek voilà donc yi moy suñu ki pain yi ñu défaron demb gis nga mu nekk ni légui damay dal di ñew tek dama ko tangal ci micro onde bi motax ma mur ko fi bala muy waw dal dañuy ñew gis nga bi du am ay xamas du am affaire yoy non mom ni rek nga koy défaré légui ma dal di indi ndawal li ci bopam man transvasé wu mako sax di voilà ana suma soble bi fan la ko tek sama plateau bi def soble voilà merci beaucoup légui damay ñew rek ok ay ay nak vraiment yene won na la si ki bi si lek bi nak tay vraiment yak pa bi j'espère que moungi si diam mom tamit nuyul mako ak sama rakka pa leyti ak sama dom voilà donc yeuf yi yow yay xor rek nax nga ko beugé légui ma dal di ñew def touti oignon ñu dal di jël touti ci sauce bi sauce biñ défaron bi sank ñissa ñu dal di tek touti rek dal di jël touti ci suñu tomate def légui nak fi la waron def comme sister lima waxon sank fi la waron defé sumak awma sumak damay jël ki beulé soit ma jël paprika wala kani bu ki bi wala Aleppo muy genre kani la ni mais saful mom lay jël rek dal di koy suy ni ci kawam ma melni ku am sumak gis nga suma paré tej donc bi jarul tej yu metti yoy ni rek lañ koy def ala ma defé ko ni dessa ni rek lañuy def continuer ku mu neex nga duggal ci bir par exemple lu melni ay pommes de terre ak yoy mais man damay préférer di baye pommes de terre yi muy nek ci biti comme ça du bu fekkone ni tay buguma lek sandwich bi legi sandwich bi du gadjaf si sama kaw dal donc ki bi pommes de terre bi du gadjaf dina croustillant toujours donc ñu continuer wat It's hot. Voilà, hein? Mungok, gis ngeen de. Dekk baangi sedd, man maangi tang fi ba munuma taxaw sax. Voilà, gis ngeen. Donc ni rek la dafa neex appétissant
et puis c'est beau à voir tamit xalé yi bëgg nañ ko mak yi bëgg nañ ko donc li dafa nek lek bo xamanteni ça boko gisé rek gété lay indi la plupart du temps soko xolé rek da ngay contane toujours parce que da ngay sawar lek ko tayde the family is in the house sama sister ndey lal ziar na la way ah mo jaar fi de gis ngeen fi ma felle ni madame sec ndey lal mo fi jaar mo ma yak ci kaw ba ci souf nak machallah ñeen sandil mako ñaan mom tamit mom aussi sandil len mako ñaan bu baakha baax soxna ndey lal la fal voilà goor gi dé ci dess goor gi rek ci dess mom xamna ni mom mu ngi tok ak mère bi di sétan fim nek ni akaja sama sama kaja ya nga wax sama cameraman ni dé ha sama camera woman bi ma yoré fi mi ngi non dal wanako mi ngi non mais machallah ñu ngi def liguey bu rafet machallah machallah parce que ñom nak ñom ño nek ci ginnaw image yu rafet yi ngeen di gis ni de wax deug yalla ñun togg rek lañ ci am ñom ñokoy yanjal ba ngeen mën ko gis di profito walé sax di nuyu suñu benen cameraman bi señ sin xamna ni yow mom danañ la nam lool machallah mais comme li ñu wax rek confinement oblige kenn du dem fenn voilà ma défar une dernière ana oh, au fait attends ah, ok wa j'espère que amul question bu ma répondre goulde bu fekke amna ku laté won dara rek wala ku am suggestion té gisuma ko rek nañu def signe comme ça ñu mën ko ki ñu mën ko tontu wa si sa Khadija yaangi laccé ndax mën nañu conserver salade yi bien sûr parce que ça dépend aussi ñaata temps parce que salade yi par exemple mën nga ko défar 3 jours à l'avance nga xamanteni yow tay ji supposons ki nga xamni dafa bon instant yi c'est pas le moment bien sûr mais supposons ki nga xamanteni dafa doon am ay gan wala bëgg défar togg bu mak mais bugul nek toute la journée nek ci wañ bi li salade yi ni yépp mën na nek 3 jours té ben beauté bi ci am moy lu muy gën di tok salade yi moy façon yi nga xamanteni lu muy gën di tok tiafka gi diko gëna dugg muy gëna neex chaque jour tay ji man suñu lekké tay
par exemple xamna ne dina dess bu suba buñ ko lekkaté da ngay xol benen goût la lay jox parce que da ngay nan mo way est-ce que li la lekkone demb donc façon salade yi lol motax mu neex tay ji ki nga xamanteni dafa bëgg défar toujours lo xamni à l'avance là des substituer par exemple le tubi mën na ci def chou pomme mo xam bu mauve bi la mo xam bu verte bi nga xamni mom lañu am sinon bu fekke bugo ko def wala mëno ko utiliser wala supporter wo chou pomme amna ño xamanteni mënu ñu utiliser chou pomme da ngay bay ce salade bi da ngay bay ba jour j mën nga défar marinade yek yenen ingrédients yep jour j nga dadi djel dag sey laitue dadi ko sey def donc j'espère que répondre na question bi parce que comprendre mako won tellement dal. Ma chérie salaka dina ko def ngane ma jox la bu gëna mourité Seigne Moustapha inshallah dina def lolu mom si bopam da dul xaar sax de ma jox ko mom moy ñew tanal bi di si gëna mourité rek defal ko bopam voilà légui pour mu ñëwaat encore si soxna day la langi fofu tay kon xaarama def attention bala mu may daan donc yi ni dafa nek pain arabe yi nga xamanteni dama ko def portion nga xamni da fay ndaw li par exemple tay ji su fekkone da nga don invité ak affaire yu mel nonou mën nga ko djël wala même bu fekke ay petit plat ngeen bëgg di lek man damay saw lolu dama ko bëgg di lekke ci bir kër gi petit plat yu ndaw ndawaan yi moma gënal plat yu mag dal légui nga xamanteni mën nga utiliser li marocain ñom ñu koy wax batbout lañ koy wax mais ñun mën nañ ko djël rek dal di koy gis nga boko défé même bu la nexé nga xar ko ci digg bi du ñaka ma xar ci ben ci digg bi wan len donc boko ubé ni da fay am poche ci bir li ni ngay défaré mburu bi nak mo koy indi parce que soko défarul nu normal do mëna am poche bi ni légui yow da nga ci def lula neex nga ci enfouré dama né won nako indi pour ma wan len donc ni ñi défaré won sandwich bi même chose lañ koy def ak xalé yi parce que jappal bu féké ni supposons nga yor ay xalé yi ndaw wala ku melni sama Seigne Moustapha ma len tok fele lima koy defal moy fi la koy defal lim beug parce que xamna limu beug peut-être que yenn affaire yi soble bi bugu ko mom bugul soble a moins que nga togg ko ba mu sey carrément mom non la koy lekke mais sinon limay def moy damay def ndawal li ci bir légui daldi def suma nexé fromage beug na ay tomate ak ay concombre yoy ma daldi jël tomate fraîche bi def ci daldi koy def ubbi ko carrément comme ni mom comme gennéwuma fromage bi mais dam len di wan rek histoire de vous montrer un peu gis nga bat bout bi ni lay def dal nga def ci fromage def ci ingrédients yi ñi def ci bir ki même chose ngay defat fi ci bir par exemple ma xol ma def ni ngeen gis an sama voilà suñu sauce toté ngeen gis nga mi ngi ni mom tamit donc li mën nga ci def jeun mën nga ci def yap mën nga ci def ginar lula neex ma won len ñu xar bi comme ça ngeen gis li ma doon wax sank day nek genre pocket comme Peter pocket gis nga ni lay def li tamit bo yoré toddlers yi leg damay am comme ku melni sama sister Adja Sek si fele Canada des fois mu laaj ma recette pour xalé bo tout tank ñu ndaw ñi donc tay ji mën nga jël li ba paré su la nexé nga def ko ak farine whole wheat bi donc nga dal di koy jël def ni bu féké ni xalé yi la damay préférer nga gëna fédjet ndawal gi wala nga defal len ginar ba mu noy nepp nga dal di koy jël dal di koy sandwich ni ci bir
Fatou Naka? So. Okay. Madame. Ok, sama sister Fat so mu ngi wax ni ma ngi djegolu bu fekke ni tontu mo won gisuma ko won motax pour pizza pain bi ngay wax nonou comprendre ma tellement question bi mais d'après li nga laté nonou j'ai comme l'impression que ni da ngay lacc ndax buñ ko défaré ba paré buñ ko dougalé ci four bi ndax dañ koy bake manam wala dañ koy broil su fekke lol la def ma signe bu fekke ni da nga def mburu comme pizza da ngay gawantou dougal ko ci parce que pizza liñ ko xamé moy nga taggué ko ak température bu tang bu kawé donc comme pain de mie la jappal ni yow li nga soxla moy su féké ingrédients yi nga ci def à part légumes yi ndawal yek yoy dang ko togon ba paré donc lolu yow li nga soxla rek moy manam lo xamanteni di nga seyil fromage bi ak yeuf yi mëna collé dal donc lolu dang koy duggal ci grille bi dal di koy def comme par exemple xawma fan nga nekké mais bu féké ñun aux États-Unis mën nga ko def 450 degrés jëm ba 500 degrés lolu moy environ je crois 250 degrés Celsius donc mën nga ko def nonu su fekke ba legui tontuuma lajat ma bu baax parce que comprendre vraiment comme li nga wax nonu question bi ma ba tot ko roasted wa Jofor Jofor yow bul wax lolou lan moy li du lek bado la yow li ni fim nek ni jappal xam nga lan mo fi nek lo xamanteni lañ fi def ndawal kesse mo fi nek bo amé sa ginar comme lima wax mburu bi jëndiw mako dem ñun ñoko défar ci biir kër gi donc mom ngay défar tiaké kon du lan li du question bobu donc dañuy jël yef yi dal di jël affaire yi défar salade bek yoy boko xolé ni xam nga lolou moy beauté yef yi parce que tamit ça ne veut pas dire que ni da ngay lek li nek ci kër gi rek que ni waro ko défar ba nga xamni da fay rafet da fay nexa xol ba paré boko xolé a priori da ngay jëk xalaat moy yi li dafa cher alors que bo xolé bo évaluer ni peut-être ndawal li mo ci cher té ndawal li touti boko yoré nga dag ko fejet ko mom dina sakkan nga xamné li nga mëna def lula neex ci bir ndawal li ci bir ki bi mëna baña nek xar comme lima wax rek ginar yap nak ya xam lo bëgg mën nako nek donc bul wax lol dé ya ngi may dawlo wa ma ngi nak di nuyu sama ñeess bobu nek Facebook ñu koy wax Ndey Fari Mbay nek sama dom aussi donc ci ties ma ngi lay nuyu bu baax di ziar wa kër gi yépp di ziar ñepp way vraiment tay mom dama contente tay je suis gâtée famille bi yépp dajalo dal machallah nek ci ki bi nek ci yeuf yi di sétane machallah voilà gis ngeen ni dama nek di débarrasser donc le temps may nettoyer touti encore rek après ma ñëwaat ñu commencer nak djublu ci jus bi dal di nak paré fim né ni
wa mingo gis ngeen damay commencer ni rek pour défaire ki bi jus bi donc li ngeen gis fi dama jël jus ki ginger voilà ginger mo nek ni ma dal di koy tek fi gis ngeen comme lima len wax rek bu fekke fi la aux États-Unis ginger bi da fay set ba nga xamni jarul sax nga koy xolli donc lima def moy dama jël ginger bi touti rek dag def ci bir dal di ci def aussi touti curcuma donc buma paré légui damay dal di ñew def ci amone na fi desi tout jus d'ananas voilà mu ngi ni mom la ci def def ci aussi citron suma paré amone na fi tamit touti jus d'orange bo xamni ci la koy def ci bir bu ko défé nak ñu dal di koy blend ma dal di len ñew wan ñu def ci suñu ay saf safal voilà gis nga citron ba ngi ni gën ko safal rek voilà légui ma dal di jël touti rek ci eau de fleur d'oranger jus d'orange bima yoré bu concentré bi la donc gis nga instant bi li ngay def moy comme da ngay don xol ni do meuna genn di dem wuti ji ay jus ak ay affaire yoy tout temps concentré boko wuté mën nga ko jël li ngay def rek moy def ci ndox après def ko ci ce ben récipient def ci ndox mu jox le jus d'orange bi nga soxla man tok rek la ci soxla juste pour parfumer yeuf yi suñu ginger bi voilà ñu dal di commencer halma def ci tout sucre ku nek rek sucre bi nga am mom ngay utiliser man comme li ngeen xam rek substitut bi la yoré mu nek lacanto bi donc ki nga xamanteni dafa bëgg utiliser lem wala mo xam lu mu bëgg utiliser mën nako def donc mu ngi ndion oh boy mom bu seigne fall yow mom wax nga deug togg kat deug nga parce que bi may lim dama faté wax sank mais mom doli na ma sax ci affaire yi néna ma wala reste aussi donc reste tamit mën nga ko jël def ko ci yeuf yi té il a parfaitement raison wa yow seigne ibrahima kebe nga né yow da nga don nelo yow tay nak lañ lay amande tay ci bir kër gi yow nga bok ci ñi mom kër gi ngay tardé yow di nelaw ba tardé yow bobu joxone benen excuse sax ma bal la ma ngi lay baye ak soxna absaf mom dina la lijeenti tay voilà légi damay dal di ñew rek ségg ko nak ala subhanallah voilà donc gis nga curcuma bi lima ko def li tax ma def ko couleur bi la soxla ak aussi li mu am antioxydant motax ma def ko ci ginger bi gis nga nu mu changer couleur bi jox ko couleur bu jaunâtre bu rafet sax donc lolu c'est optionnel kuko amul tamit mën nga ko baña def voilà ku nek xolal ni ngay defare sa ginger rek nga jël méthode bobu voilà gis nga ni la koy baye mu sit ndank le temps may defar benen ki bi deuxième jus bi nga xamni mom lañ ci def
Non, soble Seynabou. Amande sama frère bobu sama frère bobu bëgg na ko torop waye tay mom dafa tardé tay da doon tardé mako doon bayyi mais fimné ni amatul excuse dé parce que légui ñeppay téla nek ci bir kër yi donc amatul excuse bayyi rek comme ça benen yoon mu téla ñëw inshallah donc voilà légui li ngeen gis fi benen jus bi la damay jël ñaari jus ma bolé len donc limay def moy ki nga xamanteni amna fraise wala mu am nan la li bi tuddu bisap voilà bisap mën nako utiliser man tay dama am ben fruit bo xamné dañ ko def dañ ko wal def ko ki poudre mu nek dragon fruit mom lay jël ni rek def ko donc utiliser ma sax tay ji li ñi wax ki bisap ki am bisap bu xonk mën nako def gis nga mom tamit dama jël touti rek ci orange bi touti rek la ci soxla parfumer ko ñu jël tamit touti ci suñu sucre ciba voilà ma jël touti essence vanille mais au lieu ma jël essence bi bala may changer couleur bi dama jël poudre bi touti rek gis nga jeexna mom tamit da ngay jël pulsé parenga voilà ma xol ma xex ak affaire comme d'habitude j'appelle ici really are we going to do this today j'appelle Really? Voilà. Donc, jus paré nañ. Dañuy jël rek. Gis nga couleur bi motax fruit bi neex ma. Couleur bi dafa rafet et aussi dafa bari antioxydant mom aussi. Comme c'est pas possible. Donc toujours rek dañuy jouer ci yef yoyu. Ouh, machallah. Donc, dañuy ñëw rek xelli leen. Voilà. Gis nga dama len di wan rek jus bi ni nga ko meuna défaré lé sa bop yane façon nga meuna présenter ce jus yi dal
gis nga day melni da nga sonu ci affaire yi fekk yalla xamna ni sonno ci voilà ngok gis ngeen sen jus yaangi ni donc ngok ya fi mom xarama ma xol est ce que yeen nga gis sax ya fi voilà voilà donc dañuy dal di ñew nettoyer donc gis ngeen won nañ len trois façons yi nga xamanteni mën nga ko présenter jus ak jus bu mu munti don la mo xam bisap la mo xam buy la mo xam lu mu munti don yo am nga trois options yo xamanteni par exemple mën nga ko def té pourtant da fay rafet bu bëgg dé té gis nga sonu défo ko ci yow à part mélanger jus bi défé na défo ci lénen donc dañuy dal di ñëw nettoyer dal di len assembler wan len par exemple nu ñuy tajé yëf yi bu ko défé ñu bayi len ngeen dégglu xassaayit yi bu baaxa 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 baax ngeen enjoy ko tuti
wa kon nak mbokk julit yi mbokk talibé ak képp ki nga xamné rek yaay ñu doon sétane tay plus particulièrement sama ñom yaay ak sama rakki yek yoy ak les grandes dames ak messieurs de chez Bilo ñu ngi leen di doon indi lon tay ji li ñuy wax hero style bi nga xamanteni mom lañu indi won tay di leen wax ni j'espère que di ngeen ko essayer té li ni bu ngeen ko tajalé sen njabot yi j'espère que ñom ñep dina leen fatélo affaire confinement yek ni comme si dañ leen forcé tok ci bir kër gi et que di ngeen yeen ñep di ngeen régalé wu bu baaxa baaxa baax té di ngeen ko essayer aussi té dina leen neex comme ñun à chaque fois ñum ñuy nexé di leen wax bu ñu faté di top consigne di raxasu le plus souvent possible ak savon surtout ndox ak savon di wax aussi nañu joxanté ki personal space tamit mu nek 1 mètre yi ñi wax muy 6 feet ci ñun di wax ni tamit nañu limité génni tamit juste rek pour buñu faté surtout di ñaan suñu borom di djéggolu suñu bakkar mais diko ñaan ndax mu tégg fi virus bi nga xamni mom mo wacc ci aduna bi lembé ko lool di ñaan suñu borom mi nga xamni mom rek moñu ko mëna tégg yal nañu ko téggil ci anam yi mu gëna rafété di leen jox dig dajé ba benen yoon ak yenen xétu peut-être recette yo xamanteni xeyna bu boba dina fekk yef yi jeex bok di leen jox dig dajé ba benen yoon di leen wax assalamu alaykum wa rahmatullah di remercier surtout bala may dem sama gaay nekkon ci cameraman bi soxna Fatou ak aussi Seigne Madjama Seigne Moustapha mi nekkon ci elle bi fele di wax buso duma ko fatte bien que nekku fi mom aussi di nuyu à l'une signe fe fi mu nek mom tamit di len wax je vous adore di len jox dig dajé ba benen yoon assalamu alaykum wa rahmatullah. I'm so proud of you. How long?